Kumba sutakul njabot catastrophe. Tay mom dama ni la pause, je vais l'observer uniquement chez moi. Dama son ci tiebul lewet. Dama nam sa loxo bu soxor bi. Tu sais mon cœur. Ni da ci bax des fois. Bi nga ma wowe ne ma yaangi ñew. Mbekté bu reuy la andal. Est-ce que tu sais une affaire? Moi, je n'ai pas d'appétit. Je n'ai pas d'appétit. Mais il suffit qu'on soit ensemble. L'envie de faire venir. Bébé, stress n'est pas bon. Du tout. Est-ce que tu sais une chose? Nous sommes une famille. Parfois, on affiche le caboy. Quand tu as l'air d'avoir, je vais t'aider. Après la pluie, mon amour. C'est le beau temps. Mais il veut être bédé. Ouais, nous vivons black tea. Nous devrons nous aimer maquillage chaud. Tu m'as montré que. Ouais, comment ça est simple. Nous ouais, essaye de m'en ouvrir. Ma bouche ne ramène donc on tout sillonne un peu. Eh ouais, ouais. Ah d'accord, légué. Bisous, ciao. Chéri, Astou mou lay nuy bu baax néna. Astou. Mou def ak wa kërëm. Jam ba. Mou dal di ko di daf ko baye muy taxawalu dal melni xal bu amul boom. Jamila deug yaal sama xol do neexu do fi joge baye dal ci état yo xam neexuma ça me plaît pas liggeewu munuma dox ben sol j'étais à la maison depuis mo fi joge beugé pensif na wulé ma xalat ko buguma ngay melaw ci melokan ça j'aime pas munuma lu beug dila tek fitna dila tek ay nakal raison de plus wala mo fi pouvoir ma ñëwaat uniquement pour nga bal ma ak jéggel mu té yalla rek tax bay xel ni man lepp luma def rek sunu digeunte c'est plus fort que moi beugul mo ngi pousser pas plus
deggul ma rek yalla tax beugel nga wax man gawuma lolou té Mansour bir mi du yak Omar mak yow la loko wax togn ko té yakar na ni nak as gor du togn dama bëgg nga bayyi Omar tout tranquillement defula waxula biju tiebe lan la wax ci courrier bi net yo met 10 jours matagul wal dang ma gëmul mukku ci adina yow mi am sa yene gis courrier bu gën sama boss mënuma def lu dul remercier la et bébé tu sais merci pour l'attention kon xam nga ben noy def da ngay xaar ba ma récupérer ko suma ko récupérer je te ramène illico té ñom xam nga ñom sax mën nañ la wax 10 jours mais après tu vois ñu dawal wër hein business mom tu vois non lay démé quoi souvent doto déggati sax ma wax ci ndax yow yam gënal or gënal ma jamo ngay nek sama côté à tout moment sama contentement kessé la xam nga qu'est-ce qu'on va faire maintenant da ngay dugg ci bir wañ bi tagal ma yoy nga ma don tagal ni soxor yoy lek ba paré nga jox ma tiayen bu deuguer bala may delu biru té lo ci xamout ta plat préféré la la togal ar ma servir ko ñu wañ ya soxor man xam na ñi ngay def soxor waxuma lool chérie atenal ko wax de xamna après demain lay dem dubai jinna billet ba paré ah oui ma billet lo bëgg may nalé la suma ñëwé lo dal soxna ci yow sa ben mosso fabrikay nga ma jappé sa ben meuble quoi ci bir kër gi yow respecté wamo quoi ngay jek def say planning ba dessu luddul dem ngay ni xaaral ma wax sama dof bi do ma sax taggu soxna man sa jëkkeur la dang ma wara respecté te yow bo xamul may kan man ma wax la sama bop chéri ni man man té la soga dem dubai man bu su yalla sax mu dem dubai te ya gëna xam té la 5 dama wara delu yow xam nga lool xam nga ni man leg ma delu si yon del la wara nek parce que avant la 20 warna ñu war senegal mais amna ño xamanteni dañuy dem ba yegg tok sen dem ba yegg dubai tok wo sen ndike ne ka yegg na sen ndike ñaanal le gis nga man sama yon nekku ci ñeneen ni man yow yaay sama soxna yow la yilif mais yilifuma len soxna ndia yow lan la wañi sa galaj ñu jam la OK. Yow kañ ngay xol, kañ ngay xibi sa beut xol. Kañ ngay gis Jamila. Kañ ngay mëna ragné. Ki la yob à la dérive ak ki daw sa tierce de seconde ci indi la banex mbecté. Kañ ngay gis lolu? Mi kañ yow xam nga luy banex. Yow ndekete xamoo luy banex. Banex moy nek ki nga bëgg nek ci à l'aise mu di la bëggal nak sa su nek té avec Omar je suis la femme la plus épanouie d'accord mais lu bëgg nga baye xel ben la man duma genre yoyu du yor sen alal ñaka xam valeur sen alal bu koy gis ci loxo kenen wala mu koy gis fu sori
man ak yow no jamais oublier grand jamais mon nom de la sori parce que dama la bëgg torop torop di dama la bu ngi di may wax ni waxna la ko ci suba bu fi ñëwé dina la ko waxat jaral na ma lu ne ba luma ci goobé na ma gal ko luma ci fekké ma attenir ko attendre ko lo il faut nga baye ko sa xel bu baaxa baax je te comprends bien bëgg nga amal mais jappal ni man aussi bëgg na trop ya ko wax legi mbeugene yermande moko lal té mak Omar dama bëgg nga ñaanal lu gis nga lu yalla def ñu xamni moy li gën ci ñun té Mansour bu don sama sago nga baña yaq sama relation ak yow suma amé luma gënal da ngay dem xoli fenen lambil fenen def ma sa jigen ma def la sama chamiñ Jamila lo waxu dafa yom trop facile à dire mais defu ko mo metti parce xamou bal li malay wax gis nga Omar sa digeunte ak mom yermande mo ci préoccuper une grande partie mbeugël gi yépp dang ko yërem mais ne te soucie pas de ça te gis nga buma la tekké Omar dama koy jappalé dina def ba def lu mu mënu lool man na la ko promettre yermane rek la tax ñu dugg dina la Mamadou yow yam doon bay dima encourager dima fital may dem Dubai di ñew tay mu commencé nexté rek ko commencé changer ñu ko ñu toujours c'est comme ça toujours c'est comme ça day ni jox loxo banu japp ngeen bay war ni wat mais yow man Dubai bamay dem xass bu fay am sandimuko mayewmako saraxemuko ci mbedd bi ci keur gi la koy def ñukay bokk man ak yow sama dem Dubai sa ndiril sama ndiril la xam nga da ngay wax na dama compliqué compliqué wu mais toi à ma place su fekkon ni yow la ma xey suba rek ni damay dem Dubai te waxuma lako su boba dang ci tok kan bam sap sap do mo may suma jam té nit ki buy roy day roy ci lu bax té gis nga nit bu amul kilifa dana am ay kilifa yu doy war yu nek ci mbedd bi diko duggal ay mbir yo xamni ci bax la kay duggal soxna wañi sa galat ci jam attention attention soxna chérie man bëgguma japp yoon ba paré di am ay problème xam nga lolou baxul walé bi bala ma ngi jëgelu taguna la damay dem Dubai ak xidma OK c'est bon comme que non nga gissé Dubai ak jam ak salam wa oui ma bon lay indil dé war rek costume cravate chaussures café noir wala montre dis-moi lan nga bëgg Attends, chérie, je te parle. Yo, laïe, chérie. Tu n'as rien de quel monde de comprendre. Allô? Qu'est-ce que c'est? Je veux dire que je veux dire. Je veux dire que tu sais qu'il n'y a en tout cas jam man jam rek mo taxaju rien que la paix tognal yobuna ci yalla etal tognal suma keur munuma tok munuma lek munuma nan ñew pour ñu djegal mais comme ni nga waxe
comme non la demé da la baye bu nga gif da la baye ak sa conscience ga xalat mais sache que dina min sa yoonu keur gi dina min sa yoonu biro mu jaral ma lu ne comme jam la doon dox ba tay da ngi tok ci sa assiette ba ngi dem je vais revenir inchallah je laisse na ko baye ci loxu yalla da la bax sa bo demé nga wut sa bob bi Degna sen waxtan bu baax wanti ni nga tonto Mansour du yonde dika ñakal fayda pour lan diko tutal diko toroxal ndax kan Omar yaangi sepp bu baax li ngay def Omar mi jarna yaay gis nga Mansour ni dafa bew dafa yek bopam Mansour fuyna xamul moy kan lolip sax graw lima metti moy Omar mi mu bëgg jappé Serpierre té lolou duma ko permettre gis nga Omar soko topé billahi dina la ñak lol lo xam ci sa aduna do totu ko dabu ila yomal khayam té nak na la leer ci leeru yalla ni pom du musa nek moromu nak yaay waye pombe fous dotul am jariñ nga sey yi ngay wax taxawul fenn amul mana Mansour yalla moko xir ci yow xana xoloko ma sha Allah melna ni ko yalla bindé yow bu benn sey bu ko te mo la bëgg rek wante jigen tawuko man de bu xolon fenen dina ma neex torop ndax ma meuna nek sama jam dundu ak sama Omar Jamila may sa yaay muso tangal sama xol len rek la lay ñaan ngal la way na nga and ak tey and ak dal ndax du ëllegé yalla mo xam ci loxo kan la lay tek man nak du don sama sago ah wax deug yalla ci loxo Mansour ngay nek waaw Mansour mo dal sama xel Mansour moma doy tam ak liko doy mo koy may yaram xamo lol deewal li ne ci man la lay wax te lima bëgg la lay wax alhamdulillah rabbil alamin sant na yalla bu baax mo joxate liggey ndax xamna ni sudu won lolu soxna dina yek sama kaw bop soxna ak lima ko defal yeb fi mu ko jere fi mu ko indi tay lu def sa su nek di tangal sama xol di ma jani soxna duma ko metti dal ndax dama ko bëgg te jigen la te duma ko yëru waye sa su nekk mi may souffre lo sa su nekk day def lu ko neex di genn ak di dugg te duma tanku même ndax ñakuma fayda ci wala lima ko may mo upp ko lol la mais nak il est temps nak ma jël sama responsabilité
bëggatuma souffrir ben yoon ndax jigen mais soxna gisul limay def may tang tangi ci nañ bu tang bi di xey ak di wacc ndax mom yi gis ko dina ko wani nak man koor la lepp luma ko moy dina ko nangu dina ko xamal ni keur gi man ma fi koor man ma koy jité té sama cadeau rek moy yëkëti ko je vais changer soxna dina gis benen mamadou mon cœur no gissé agne bi comme d'habitude giss na ni fa ndox don ta tep tep yang fa batay mal wax lol mais j'ai tellement mangé j'avais oublié à quel point sa loxoni la nexé je me suis tellement gavé de nga xamné ndox mi sax est-ce que dana am place bu mu jax quoi en parlant de ça ouais concernant ravitaillement bi jëndna ko ba paré ngani wa jëndna ko c'est super tu sais soxna daf ma joxone ay marchandises donc marchandises yi c'était pour me placer ko mais bénéfice bi ma ci am jëndna ko compléter ko jënd ravitaillement mais c'est super mais je vois que tu commences à comprendre mais ni le jigen day jappalé jëkërëm ndax jamono neexul ben lam ci loxo du yeungu chéri yow xam nga ni lepp luma am ci kër gi la koy def taluma jazner taluma cheveux taluma lenn lulul yow yow la tal parce que tu es mon roi toi aussi tu es ma reine té je te dire quelque chose gis nga bokku jappé ni kën duñu dégg digène dafa wara mëna jappalé ci kërëm té bo ci nekké suma la ñaanalé par la force fala budda amul fu ñuy jaar ba du la dal ba lu fétal lay don tu sais quoi ñu wala joxul dama ko am mais je sais ni war ci yow té dina ko def nekké sama lox mais la seule chose que je veux que tu me promettes moy soxna fexel bu mu yegg li nga def ci man li nga def ci kër gi je veux dire parce que suko yegge non tel que je la connais non dot lo jox marchandise ne t'en fais surtout pas okay. Duma ko wax dara d'accord lolu ça concerne que toi et moi suñu secret lay do kon xam nga lan ñi def motis et bouse cousi tel mu ni mo wala je pense qu'il se fait tard ouais il est une heure de retourner au bureau déjà wow mais qu'est-ce qu'on va faire mon amour oui. On se reprend après garde pas hein. Bon dama ko sañ oui moi aussi oui mon amour me too Get to act and then I'll